xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Cheikh Omar Talla di akub chroniqueur bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal yëkkati na ay kàddu daal di andi ay leeral jëmale ko ci lu sabab depuis 2018 déggatuñu woon benn syndicat di daan yëngal ci réewu Sénégal ginnaaw ba fi président Macky Sall nekkee woon te ñooñee ginnaaw ba régime bu bees bi ñëwee ñu tàmbalewaat di amal ay manifestation di yëngal ci bépp secteur ci réewu Sénégal. si li ni mel kii di Cheikh Omar Talla ne président Macky Sall ginnaaw ba mu fi daan samp conseil économique social et environnemental waaye tamit daal di fiy sampaale haut conseil des collectivités territoriales pour daal di jël clientèle politique bi nga xam ne moom la parti bii di APR daal di am ne président Macky Sall daa jëloon syndicaliste yu gën a mag ci réewu Sénégal daal di leen di caser ci conseil économique social et environnemental waaye tamit daal di leen di caser ci haut conseil des collectivités territoriales ne si li ni mel nag en 2018 président Macky Sall jëloon na décret daal di jël Mody Guiro daal di koy caser ci biir conseil économique social et environnemental daal di jël Mohamed Lamine Fall daal di koy caser ci conseil économique et environnemental waaye tamit daal di jël Mademba Sock daal di koy caser ci conseil économique et environnemental waaye tamit daal di jël Elimane Diouf daal di koy caser ci conseil économique social et environnemental waaye tamit daal di jël Beydi Anne daal di koy caser ci haut conseil des collectivités territoriales ne li ni mel moom moo sabab ci régime président Macky Sall ci atum 2018 daal di jàpp atum 2024 di at bu muy wàcc ci boppu réew mi kenn déggatul woon ay grévistes di yëngatu ci réewu Sénégal malgré li ñu président Macky Sall di doon teg ci métit ndax ne da leen naa jëloon daal di leen di caser ci ñaari institution yooyee ba noppi daal di jël salaire bu dun a dun di leen koy fay ñooñu tamit ñu leen di fay en tant que syndicaliste ne li ni mel moom moo saboon ay grève dagkoon ci régime président Macky Sall waaye nee nag régime bu bees bi ñoom ginnaaw ba ñëw ci bopp réew mi dañoo jël ñaari institution yooyee daal di koy dissoudre ba li ni mel nag daal di sabab syndicaliste yi nga xam ne bu njëkk ba dañ doon toog di am xaalis bu bëree bëri léegi amatuñ dara seen robinet lañ daal di coupé te li ni mel moom moo sabab léegi ci réewu Sénégal foo tourné di dégg grève suba ngoon te syndicaliste yooyee ñoom ñoo ko daal di sabab donc ne ñooñee luñ daal di dog seen robinet yi rek moom moo sabab ñu continuer waat di gis ay grève ci réewu Sénégal. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.